bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma bu ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد وأجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاء وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk daara ji waa ëttam ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara xikmatul yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk saalihu si di leen ko defal mahad xikmatul yawmi li tarbiya al islamiya wa taalim di internat yi waa xikma taxawal ci Thiès ak ci Touba ñoo leen di may xikma bi ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngale la ko alxuraan yaral la ko ci ak taalibe nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyaleeg yéen mbégteem safar sunu mbégteem safar tey ñu andi ci xikma ku tedd gi Cheikh al Xadim sunu yaakaar bu ñu noppee toftal ci itam lenn ci waxi ay taalibeem yu jëm ci fànn googu yi muy ku ñuy wax Serigne Mor Khadisi bokkoon ci ay taalibeem ak Serigne Bay Jaxate ak Serigne Ahmadou Hasasi di Serigne Hasasi ca Belal di doomi Serigne Mor Khadisi ku ko xam rek boo déggee aw turam da nga xam taxawaay bi mu amoon ci lislaam am ko ci ak taalibe ak ci tasawuf te xikma yi yëpp nag mi ngi tënku ci ut yàlla ak am yàlla ak xam yàlla ñu njëkkee waxe ko tedd ki Cheikh al Xadim sunu yaakaar ci lu mu waxoon ci ut yàlla Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne kuy ut yàlla da ngay jàppee nit ñi ñu faatu yow rek ngay dund waaw ku faatu mënta yàqal kuy dund dara wala nga jàppee nit ñi ñuy dund yow nga faatu kuy dund mënta yàqal ku faatu dara kon lim bëgg wax ci loolu kat mooy sun borom tabaaraka wa taala képp koo xam ne danga koo dëgmal mënta ñàkk nga wan gannaaw bindeef yi ak àdduna boo ko bëggee am ndax la ko waral ko mooy sun borom subhaanahu wa taala dafa jege bindeef yi te sore leen lool jege gi mooy sàkk gim sàkk bindeef yi moom leen te bokku leen ak kenn waaye sori gim leen sori mooy lim bokkut ak ñoom dara maanaam lim set ci bindeef yi set ci bokkaale loolu la leen soree loolu tax na nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ci laylatul isra wal mi'raj bi mu ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam ba mu demee ba àgg foo xam ne Seydina Jibril sax mënu faa àgg moom mu génn bindeef yi te ci la bokk wéet na wéetaay woo xam ne nii ngir wéttali ko suñ borom digal na malaaka mu wax foofu kàddu gu xumb goo xam ne nii da koo jox kàddu Seydina Abu Bakar mi nga xam ne nii nee na bu ma doon wut xarit moom laay jàppee ab xarit loolu lépp ngir wéttali ko la ak li muy jege suñ borom lépp teewut nag bindeef la donte moo gën ci bindeef yi bindeef la nag bokkut ak yàlla dara moom yonent bi moo tax sañ bay jax sax day wax ne jullit du yàlla yéefar du yàlla dara du yàlla yàlla di yàlla sañ bay jax day wax loolu
Cheikhul Xadim sunu yaakaar it gis nga lim tuddee boppam weesuwut abdullahi wa xadimu rasulihi te al abd mooy wàccuwaay wu gën a kawe wu ñuy jox ab jaam te moom la ko sunu borom tabaraka taala jox kon bu ko kenn soppil saa boo ko soppilee rek jàpp na yaa ngi koy yëkkati yaa ngi koy jubloo wàcce donte sëñ Tuubaa kenn mënu koo wàcce sunu borom ñun ñëpp wala lépp boog ay abidam lañ nit ak jinneeg malaaka ak garab ak ndeg ment ak bàyyi maag janaaw ak luy dox ci suuf ak ngelaw ak géej ak jéeréeg lépp ay abidam lañ tawan wa karahan waaye ci biir jaam yooyu nag dafa am al ubudiyya al ixtiyaariya ak al ubudiyya al ijbaariya jaam yi nga xam da leen a tànnal seen bopp nga xam ñoom dañoo nangu seenu njaam mooy al ubudiyya al ixtiyaariya al ubudiyya al ijbaariya mooy ñëpp nag ay jaam lañ tawan wa karahan neex naqari ndax suñ borom wax na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ne yow yonante bi bul mere nit ñi bu sooboon sa borom fi saasi ñëpp doon ay jullit nga xam ne yéefar dootu am ci kaw suuf waaye suñ borom moo ko bëggee nii walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an kon nag jërul ngay mere nit ñi te gis nga yéefar yi ñoom ñëpp danañ dellu gannaaw génn ci ak kéefar donte du doon njariñ dara bu boobaa ndax dootu am njariñ waaye bis penc ci ñoom buñ jëmee safara bala ñoo dugg safara danañ xam ne ñoom ndeke dañoo waroon a doon ay jullit gëm yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ba fii jullit ñi dugg tey ñu duggoon fa waaye day fekk nag loola dootu am njariñ gis nga leen di laajee sax buñ demee ba jub sawara dugg alam yaatikum nadir xanaa yéen ay yonent yu yàlla yónni ñëwuñu woon ci yéen di leen xupp ci bis bi xaalu balaa ñu ne kay xad jaana nadir yonent yi ñëwaloon nañu de waaye boobu nag dañ leen a weddi daal di wax ne ñi daal dañuy wax rek kenn yónni wuloon qad jaana nasir fa kazzabna wa qulna ma nazzala lahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir ñi daal ñu réer lañ rek fekk ñoom ñu réer boobu te yëguñu ko gis nga nañuy réccoo na waxaaloo ñu ne nag law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir ay waay buñ déggoon wala ñu xel kon mbugulum tey mu teew mi duñ ci bokk waaye nag du leen jariñ dara fa'tarafu bi dhanbihim fa suqqan li ashabi sa'ir gannaaw buñ ko reconnaître tamit dañ leen di ba ma rek ñu daal di tàbbi sawara yàlla na yàlla boole ñi ci topp nag muy innal lazina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabir ci barke Cheikhul Khadim kon nag kuy wut yàlla mënu la ñàkk nga wéetal yàlla wéetal gi ngay wéetal yàlla nag mooy tax nit ñi jàppee la kurut nit wala nga jàppee nit ñi ñu dul nit rek benn rek ci maanaam muy ni ko sëriñ bi waxee jàppee nit ñi ñu dee yow rek ngay dund wala nga jàppee nit ñi ñuy dund yow nga dee bu ëllëgee ñu wéyale ci ut yàlla am yàlla ak xam yàlla incha allahu gungee leen ko ci safarul xayr ñoo ngi soññ mbokk julee mbokk taalibe yi ci 18 safar ak 19 safar yépp muy social yi ñu dajale ci 18 di ko berndeelee néew ji doole yi ci buntu kër Cheikh Amadou Fadal Mbacké ci sunu tànt ba waaye 19 safar it woote bi waa daara ji woote ca daara ji ca Daarul Xuddus gannaaw kër Sëñ Souhaïbou ngir ñu yokk sunu xamante waaye danañ leen dégtal alquran ak xasiida yoo xam ne waa daara Hikma ñoo koy jàng ak waxtaanee ko te dégg ngir yokk sunu pas-pas ak sunu pasteef ci moom ak xikma yi direct yoo xam ne man maa koy def incha allahu ci san kanam ngeen teewee ko bu ci yàlla àndee ak yeneen i mbir danañ fa sumb itam daara Hikmatul Yawmi ji ñu bëgg a tabax liggéeyalee ko Serigne Touba kon ñoo ngi ci woo mbokki jullit yëpp képp ku bokk ci jamhiya bi wala nga safoo xikma wala nga safoo kiy def xikma ñoo ngi lay woo bu ñu màggalee ba ca suba sa bu 3 heures jotee ba 6 heures ca daara Hikmatul Yawmi ca Daarul Xuddus yàlla na ko yàlla fekkee la ku fa teew ku nekk yàlla na ko fa teewaat déwén te ànd ak ay xéewalu yaatu yaatu ci barkeb Seexul Xadiim ku ci bëgg leeral wala nga bëgg faa ñëw nga woote ci 77 693 72 55 wala 77 888 94 14 wala 77 633 77 56 xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh
bu ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information bu leer ci incha allah jërë ngeen jëf.